ربي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب وآل البيت كلهم. كلهم يا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كن نجل بنت جرو ملبي مي الفصل الخامس في معجزاته صلى الله عليه وسلم مي وقت والو كيم تاني ينتبه صلى الله عليه وسلم. نجاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدمي. Muna jaat dikna al ashjaru garabia sajidatan di way nangu munqadatan li da'watihi wuyisi wotem ba mom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lim lay netali moy yonante bi bes dafa massa nek ci all te a joy nit dab ko mu beug fajj a jom gis genn garab mu xamne garab gi dongu doyu ko pour mu yiru ci mu gis genen garab mu xamne bu ñaari garab yi dajalo dina ko meuna yir mu dox dem japp ci ciaru garab ga diru ko jëmele ko ci morom ja garab gogo nangu dox and ak mom dem ca ba ca benen garab ga ñu daali rabbalo mu lendeum keriis yenente bi sallallahu alayhi wasallam faj a jom ba pare daali baye garab ga doxat delu wat plaasam watax mu ne جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم من تمشي مغي دوخ إليه جيم تي موم على ساق تي بير بلا قدم تي لودول تانك غرب امنا بير واي امول تانك من كأنما سطرت سطرا لما كتبت فروعها من بديع الخط باللقم من كأنما سطرت دا فمل دا فتراسي سطرا ابلين da fa mala garab gi comme ku kuy waja bind ni mi reud ay ligne comme ci cahier bi ni ngay gisse ligne yi nga xamne boy bind ci ngay jaar mu jup da fa melne garab gi reud yu jup yoy la don tracer lima katabat ñeel la ciaram ya nara bind lima katabat furu'uha ñeel la ciaram ya nara bind min badi'il khatt ci way rafetuk bind bil liqami ci leer tamit da fa melne dal ni ciar yi ni muy xose souf si da fa melne kuy tracer ay ligne ciar yi di dal ci kaw ligne yi mu melne kuy waja bind tracer redd yu jop pour meuna jaar ci bind yi lol lay nuro rek ni ciar yi don dalé ci kaw souf si neena melul ne di garab guñu diri rek mais da fa rafet def ay ligne melne kuy redd di wajal bind lol nak kem tan la مثل الغمامة أن سار سائرة تقيه حر وطيس للهجير حمي مثل ذلك نون الغمامة نيروة نيروة خمن سائرة أجي دخل أن سار فين تبي دخ جمرك مدخ طبقه تقيه مدكو فقل مدكو آرل حر وطيس تنغا يبجنت بو خمن حمي تنغن للهجير تدق جلور lol bamou ande ak maysara la demone ci tukki ba dem ci marché ba fekk place yi am keer yep nit ñi lal nan yenente bi ci digg ndjollor gi mu nekk ci naaj ba waye niir wi ñew diko niiral diko keral ba maysara bamou agge sax netali khadija la xewon ci tukki ba neena niir wowa ñewon ci mom diko keral neena lolou tamit ci kemtani la bok من أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم من وقت بنان كيمتانو ينتبي صلى الله عليه وسلم من أقسمت جنة مبرورة القسم لن يدقل تنجن لن يدقل تنجن لن لا يجن بالقمر المنشق تاوير ودنانغو خطيكو إن له نيالنكم ومير ووو
nisbatan ak nando min qalbihi ci xolu yentabi sallallahu alayhi wa sallam neena wer wowo ñu xaron ta mom tamit mu nango xottiku neena amna nando ci xolu yentabi batay kimtan la moy wer ba yentabi sallallahu alayhi wa sallam xaron wa iqtarabatis sa'atu wa shaqqa al-qamar وما حوى الغار من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه عمي مي واخ تاميت بنن كيمتان وما حوى لاغا خامني لاق نكو الغار خنتما من خير تي كيغا خامني مو گن نيب موي يننتبي صلى الله عليه وسلم ومن كرم اك كو تدكا موي ابو بكر الصديق وكل طرف تبيب گيس عمي عنه lott na ci gis ko gumba na ci gis ko menal kuffari ci yefer ye neena khuntuma laqna abou bakkar ak yenenbi sallallahu alayhi wa sallam moy bamuy gaday duggu ci khuntuma te yefer yi ñew ba tim len te meunu ñu leena gis neena lolu kemtan la munafa sidqu fil ghari was siddiq lam yarima wa hum yaquluna ma bil ghari min arimi mune fasidqu aji deug ji fil ghar ma ngi ci bir khuntumi moy yenenbi sallallahu alayhi wa sallam wasiddiq aji deugal ji moy abou bakrin fil ghar ma ngi ci khuntumi tamit mune lam yarima genn ñu fa de ñongi ci bir ñom ñi ngi gis yefer yi wahum te ñom yefer yi yaquluna ñi ngi wax ma bil ghar deet moy nek ci khuntumi min arimin ci kenn fi dal kenn nekku yonent bek abou bakkar ñi ngi leena gis waye ñom gisunu len lutax yonent bi def fi dugg ak abou bakkar yalla def am pitax ñew tag ci buntu bi ba nen fi jar go ñew rabbu fi ba keur gi ag ñom ñune digeunte demb ak legi han jargoñ mi munu fe rabuli ba pare digeunte demb ak legi pitax mi munu fe tag ba agal ba nen zannul hamama wa zannul ankabut ala khairil bariyati lam tansuj wa lam tahumi mune zannu njortu nanne al hamama pitax mi lam tahumi nenu fi munu fe nen ala khairil bariyati digeunte bi fi yonente bi dugge ak legi wa zannu njortu nanne al ankabut jargoñ bi lam tansuj munu fe rabbu kerem gi bam ag ala khairil bariyati digeunte bi fi yonente bi dugge ak legi munul nek kon dal fi ken neku fi lolou kemtan la waye nak wiqayatullahi aghnat an mudaafatin min ad-duru'i wa an 'alin min al-utmi na wiqayatullahi karange ak yalla aghnat doyna sekk aghnat uppuna aghnat gennarish an mudaafatin walis luñuy ful min ad-duru'i ci ay kong wa kuy waja xexi beug aaru tegle lu mat ñaar ba ñetti mbubbi kong pour bañ jaasi dugg ko neena nimuy aare bopam neena karanga yalla mo sut lool wa an 'alin karanga yalla tamit mo gëna kawé min ad-utmi ci ay tata nga xamne buñu daan xex ak yow nga am tata bu kawé bo fa yegge ba ag rek noni duñ la manal dara neena ni ngay aro nonu ci kaw tata bi neena tamit karanga yalla mom mo upp doole lolou ko yalla ar rek nga aru mune ma sa man ad-dahru dayman wastajartu bihi illa waniltu jiwaran minhu lam yudami ma sa mani musuma tek ad-dahru jamono dayman ben lorange wastajartu bihi tamallaqu ci ganna mom yonente bi illa ludul waniltu amna jiwaran ak laq minhu ci mom lam yudami laq go xamne defuko goti walal tamastu ghinad darain min yadihi illa stalamtu nada min khair mustalami walal tamastu musuma sakku ghinad darain ko muk ñaari way keer yi muy aduna muy alakhirah min yadihi ci xewalam mom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci barkem illa stalamtu ludul ne jotena annada ak may min khairi mustalami ci ngeen jik aji jebale mu yalla suñu borom fuma dal ñaane yalla ko mu aduna ak alakhirah
jaarale ko ci barke yonente bi ludul ne la ma don ñaan yalla yalla may na mako la tunkiril wahya min ru'yahu inna lahu qalban idha namatil aynani lam yanami mune la tunkir bul weddi al wahya wahyu min ru'yahu bu bawo ci gentam inna lahu nakhte mom yonente bi amna qalban khol bo xamne idha namat bu nelawé al aynani ñaari betam lam yanami khol bo du nelaw ki nga xamne bu ñaari betam de nelaw khol bo du nelaw bu ñala gënt na nangam bul wéddi ndax loola wahyu la ndax li sayyid haji malik waxon wahyu dafa am ay maratib amna lo xamne malaaka mi day ñew wax ak yow amna lo xamne ci gënt lay ñewé bi tamit nek ilqa'u min malak kon yonent bu genté néna bul weddi ba bu gisé wax yu ci gënt bul weddi ndax mom bu bëtam nelawé tamit xol ba nu nelaw mune lolu kagn la koy am mune wa dhaaka hina bulughin min nubuwwatihi falaysa yunkaru fihi halu muhtalimi mune wa dhaaka lolu nak hina bulughin waqtu joté la min nubuwwatihi ci ak nubuwam ci ak yonentam mune falaysa yunkaru fihi deful weddi ci mom halu muhtalimi mbir mumi nek aji gënt néna bu gënté kèn duko weddi ndax bu xasse ba egg ci martaba nubuwa bu nelawé tamit xol ba du nelaw kon man na am wahyu ci gënt tabarakallahu ma wahyun bimuktasabin wala nabiyyun ala ghaibin bimuttahami mune tabarakallahu ma wahyun deet ab wahyu bimuktasabin di luñuy fagu waye mawhibatun minallahi lay don wala nabiyyun deet ab yenente bimuttahamin di kuñuy tumal ci wax ala ghaibin ci faddu yenente bu wax ta fekki wo neena kenn duko tumal ndax lam wax deug la gam abra'at wasaban bil lamsi rahatuhu wa atlaqat araban min ribqatil lamami kam abra'at bariwana fumu faje rahatuhu tenqamba wasaban aji taruk lor ci jangoro bil lamsi ci lal ci ray bariwana ku am jangoro mu ray la rek nga wer comme batu aliyin ba ci xare ba wa atlaqat bariwana fumu boyele ariban aji soxlawo aji ajowo min ribqatil lamami ci paspasu ndof ko xamne saddum jinne ko japp ñu fajj ko fu nek bu ñewé du ci sax nek di talal loxo waye day jël loxo bi rek ray la nga wër lolu bari na mune wa ahyati sanata ash-shahba'a da'watuhu hatta hakat ghurratan fil a'sul ad-duhumi mune wa ahyat dundal na da'watuhu ñaanam nga as-sanata ash-shahba'a atmadi aji bekor hatta hakat baniru mom at moma ghurratan appelle fil a'sul ad-duhumi ci jamono yu di lendem bu lendeme nga gis fas gis pelle bi ci jebi wex tal nga gis pelle bi ni muy ragn ko ci fas bi neena at moma nga xamne dafa bekoron taw amul ñu ñew wax ko ko mu ñaan yalla yalla day taw ba bis ba delsi une semaine mu ñaanat yalla yalla arrêté ko neena ni at moma ragn ko ci yenen at yi dafa melne pelle bu nek ci jeewu fas ni muy ragn ko ci jamono ju lendem بعارض جاد أو خلت البطاح بها سيب من اليم أو سيل من العارم من بعارض نيانغا ديفنا تاو بو خامن جاد تابنا أو خلت باغا نجورت باغا ياكار البطاح خوري بها تي تاو بوبا سيب ولوك ندخلا من اليم تي جوكو أو سيل ولا ولوك ندخ من العارم تي عارم تي ندخ بو ني تديون با تديكو ni muy walé néna taw bobu mu ñaanon dafa nirok lolu ngir rek bari gu mu bari buñu waxé al jawdu moy taw bo xamné dafa matalé dafa wër ci né ñepp ñoo ci bokk yam ñepp bokk ci taw bi nga xamné ñu fekk ko ci mihrab ba jamono ji bekor ñu wax ko ko mu ñaan yalla ñu gis rek taw bi commencé di taw ba sahaba yi ñëwaat ci mom né ko nak waye taw bi bari na lol te nga ñaan yalla mu arrêté ko mu doga ñaanal yalla arrêté taw bi neena at moma ba ku nek ñu dem ay at ku nek nan ci suñu at sangam ma li ñu amon ci newet neena at moma bekkoron ñaanam nga taxna at ma ragneeku ba melne ni pelle di ragn ko ci jeewu fas kon fofu la fasalu juromel bi yamon
wa xamna mbok yi ñongi jéggul wat kon buntu bi fofu la yémon kon dañuy taxawandi fofu rek di ñaan lu ci juk ñu sante ko yalla lu ci dëng tamit ñu jéggel ñuko inshallah ñu joxante dig dajé rek ba buntu bi nga xamne mom mo ci top ci katunu yalla wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh